Abonnez sur votre chaîne Gouillard Sarr TV et d'activer la cloche pour recevoir les notifications. Gouillard Sarr TV, Gouillard Sarr TV, Gouillard Sarr TV. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقال أيضا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di balu xaq ñëpp di bal ñëpp xaq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal suñuy bàkkaar nangul ñu suñuy jaamu yàlla suñuy manki mu mottali ñu ko te ban ñu topp dara ci barke weeru tedd wi ñu nekk muy weeru kooru waaye tamit ci barke alquranul karim waaye ci barke guddi gi ñu bàyyi ko muy guddi laylatul qadr waaye ci barke albuqaatul mubaraka muy pàkk bu lab bi ñu toog nii muy ëttu suñu maam Baara Faati Mbóoj. su ko defee kon ni ñu baaxoo rek léegi-léegi ñu jaar fi def suñ participation ci daara ji ndax fii daara la ñuy defee suñ participation ci daara ji nag taxul suñu participation bi ñu ci war a def lépp mat waaye ñu def suñu kem kattan rek ci jël fi bind yu bees nabi ci nafar ko ba yàlla indiwaat ci ñeneen ñu jëlaat bind yu bees ndax loolu lañu mag ñi bàyyee. mu mel ni tey mooy ajjuma ji mujj ci weeru koor tekkiwul ni nag ajjuma day jeex même bu koor gi jeexeet bu ñu fi ajjuma fekkaatee danañ julli juma lanu yàlla santoon ci weeru koor yi moom lañu sant ci wudul weeru koor kon ñu bañ a def rek sens contrôle bi jàpp ne weeru koor rek la mbir mi yam bu weeru koor bi jeexee jeex na ndax koor yamul ci xiif ak mar inni nadartu lirrahmani sawman dum ca teg falan ukallima al-yawma insiya. point bi nga xam ne moom lañu kilifa gi santoon nañ ko jàngat ñun ñëpp nafaraale ci ñi xamoon fàttali ko ci ñi xamul woon xame ci mooy zakatul fitr ñu koy wax muurum koor te ñu yàgg ko waxtaane lu bari. muurum koor nag di azaka joo xamante ni bokkul ak azaka yi ju mag ji nga xamante ni moom la ñu miin nga xam dafa bokk ci arkaanu islam alxams ponk islam yi juróomi wante muurum koor dafay azaka joo xam ne dafay laabal yaram. azaka jële ñu muy noonu azaka la joo xam ne dafay laabal alal waaye azaka yi muurum koor moom yaram lay laabal. moom it at mu yëpp benn yoon lañ ko ciy joxe bu ñu ko toppee firim fànce ko danañ ci fekk juróom benni point yoo xam ne nañ ko cee jàngat. benn ba mooy lan mooy atteem, ñaareel ba mooy lan mooy atteem nan lañ ko war a génne, ñetteel ba mooy lu ci xadis wax, ñeenteel ba mooy lan lañ koy génnee, juróomeel ba mooy kañ lañ koy génnee, juróom-benneel ba mooy buñ ko génnee ba bari kan lañ ko war a jox. yooyu mooy yuñ ci war a jàngat. ba ca jiitu mooy azakay muurum koor farata la joo xam yonent bi moo ko farataal ci jullit bu nekk, mag la, ndaw la, góor la, jigéen la, gor la, jaam la ca ba jaam di am ñëpp muurum koor daal farata la ci ñoom joo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko farataal. ndax Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu maa dafa wax ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min ramadan saa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin ala al-abdi wal hurri wal dhakari wal untha was saghiri wal kabir min al muslimin. Yonent bi mu ni farataal naa azakay muurum koor ci weeru koor mu nekk saa'an àndaar. saa boobu nag ba fi mu ne ma toogee nii di wax ngeen may déglu gëstukat yëpp dëppoogun ci somme bi mu war a tolloon, waaye li gën a wér mooy bopp bu nekk nattal ko lu tolloo 2 kilos 800. am na ñu koy natt ci 2 kilos, am na sax ñuy dem ba mooy 2 kilos yi
waaye am na ay baaxitun ay gëstukat rechercheurs yoo xam ne dañuy wax mooy nañ ko nattal bopp bu nekk 2 kilos 800 ci la ñuy dundee loolu nag moo gën a wér. am na ñuy wax sax 2 kilos yu tegal wala 3 kilos sax am na ñu ne ba xaw koo laal waaye nga def di digg dóomu bu wuute amee nga jàpp te ba digg dóomu kooku lañu alquran jàngal wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnas. nee na ñu ngi koy génnee ci tamru boo demoon côté bi nga xamante ni tàndarama la ñuy dundee mën nañ ko génnee ci tàndarama boo demeen ci fu mel ne ay Russie fu mel ne ay Ukraine nga xam ne jamono ji ñoo nekk ci crise de guerre nga xam ne ñoom lu ëpp bere la ñuy dundee mën nañ ko génnee ci loolu bere boobu. bu fekkente ni suñ Sénégal gi nga xam ne li ëpp la ñu dundee ceeb laat dugub sax bareetul ci jamono léegi ñu koy dundee waaye ñu génnee ko ci dund bi ëpp ci lañ koy génnee même bu fekkoon fromage la mën nañ ko ci génnee fromage bi sariya jàngale nag bokkul ak fromage bi ñu mën ñun nga xam da ngay dem ñu jaay ko ci boutique bi mu nekk benn paquetage nga def ko sa frigo wala sa congélateur jekki-jekki dajji ko def ko ci sa mburu wala dara déedéet fromage bi nga xam moom la téere yi jàngale mooy da nga daan gis sàmm yu piir nga xam ne dañ daan gañe soow mu bari di ko ratt dañ daan tabax lu mel ne ay mbalka bu ñu rattee ndoom mi ci dañ koy exposé foofu denc ko ci mu nekk ndax ñu koy dajji fromage boobu sax bu dee moom la ñu tudde sharia ne mën nañ ko ci génne. léegi nag kan moo koy génnee mooy ki nga xam ne am na lu ko doy ba des kooku mooy génnee azakay mburum koor bu koy génnee tamit mën na koo génnee 2 jours avant comme ni ñu toll ni jamono ji lu tàmbalee suba rek ba bisu korite comme neex mën nga ko natt joxe ko rawat na bu dee dañ koy jox koo xam ne da ngeen a xaw a séparé woo ay dëkkuwaay da ngeen a xaw a sorewantoo loolu danañ ñëw ci kanam. kon ki nga xamante ni moom am na lu ko des dund ci bisu korite bi ak guddi korite gi kooku moom na ko génnee bu dee lépp ko nag lépp ko sharia am na ko may mu lépp muurum koor joxe ko am na koo xam du lépp muurum koor kuy xëy di taaba rek tey mën na dox suba mën na bañ a dox te ma ne yi ñu war a joxe muurum koor fekk na dëkk bi doxul kooku jërul nga di ko lépp. amaa nag bu dee salarié bi nga xamante ni maanaam kuy liggéey weeru dee mu war a fayoo état boo koy fay somme bu am doole wala sax tey bu ko état fayul somme bu am doole privé bi boo koy fay somme bu am doole te weeru koor bi biñ koy jeexal maanaam bi koor day jot fekk na boobu ci digg weeru la nga xam ni kenn fay bu ko salaire am kooku moom wóor na gën bu weeru dee dana fayoo ko salaire am kooku mën na koo dem ca borom bitig ba mu lebal ko saako ceeb mu natt ci murum koor bu jotee salaire am dem fay borom bitig ba am naa nag kii xëy di tàngal ci jant bi baana nga taaba moom kooku nag moom bu jotee te fekk amu ko jëndul bu koy def yow mi ko am te joxe woo ko demee ba mu jàll teewul sariya dana koy topp danga ko war a fay donte sax yoon di wax na ne ku ko génnee avant julli gi am nga murum koor waaye ku ko génnee après julli gi sarax nga am waaye même boo négligé woon day naagal bañ koy joxe ba mu jàll te jamono bi muy war boobu amoon nga ko teewul sariya daf la koy topp danga koy fay léegi nag mu des koppar xaalis xam nga léegi xaalis moom dafa occupé jamono léegi borom xam-xam ne bi ñuy bind di wuute ji mën nañ koo joxe ci xaalis ku mel ne imam Maalik dafa wax ni xaalis kenn mënu ko cee joxe waaye xaalis moom da ci borom maqaamaatul Hariri waxoon nag nee na bari na fu ay tàkke bu fa xaalis na yurub rek fay ay wax bari na koy ŋaatara ñu lëng ko ba ci roq nuyoo ko 10 000 mu ne ci yàlla mel ne kuñ sotti galaas kon nga dégg ci ne xaalis bari na doole moo tax léegi am na ñu ne yow bu fekkente ni li waa ji boo nattee ceeb bi jox ko wala nga natt dugub ji jox ko moom bu génnee daf koy def xaalis jaay ko def ko xaalis sokkee fa ji soxlaam nga jox ko xaalis boobu mubaasharatan rek moom moo gën am na ñu wax loolu waaye ñeneen ñi ni leen d'accord ci joxe ko xaalis yaat ñooñu ci biir wax ni leen waa xaalis boobu waa ji bu ko defee xaalis ba def ko ci poosam du dem tëdd këram xanaa dana dem jëndal ci soxnaam ay dàll wala mu jëndal ci ay doomam ay dàll wala mu dem jënd ci ndawal gu mu yóbbu këram xanaa kon kay pour nga noppal ko bañ koo sax di ko jaarloo ci état bu xaalis muy demaat ci état bu leneen kon mën ngaa dem jël peeru dàll nga jox ko waa ji murum koor ngaa yi lii xaalis d'accord yi jox ko loolu la njëyee waat ñee waaye daal lu jamono laaj nañ ko fekk si dana ko jamono laajee su la wóoree ni kii moom soo ko joxoon ceeb bi
da koy jaay pour def ko xaalis te mën naa am sax bu koy jaay imma benn du jar wala sax dana jar waaye day fekk koo xamante ne da koy wër ni kii daa am soxla mu noggatu ko bu kilo ceeb bi waree jar 600 francs mu noggatu ko jënd ko jëmam 200 francs su boobaa nag yoon doon la may nga jox ko xaalis mu nopp pour dem defe leneen lu ci war a def kon foofu sew la beneen bi ci des mooy muurum koor li tax ñu koy joxe wax naa sànq ne dafay laabal yaram bokkul ak asaka dafay laabal alal bii nag dafay laabal yaram yonent bi moo ne woon génnee leen asakay muurum koor ndax ngeen mën a laabal seen koor ci fo caaxaan ak dimbali ci maskin yi tamit boole ci xam nga tey suñu nee weeru koor baa ngi jeex yéen ñëpp bu ngeen di suivre télévision yi da ngay gis semaine bi mujj ci weeru koor ñu tëgg ay caaxaan di wax ne bu jour yi sës ci weeru koor lañ koy def loolu warul li waroon koy mooy bu ñuy jeexal weeru koor ñu woote ay wàcce alquran woote ay dimbali daara woote ay journée xasida yu mel noonu pour wane ni ñun kat ñu ngi ci lislaam ba tey waaye amaa di woote caaxaan kooku warul ñun ne nag génneel muurum koor ngir nga mën a mucc ci caaxaan boobu ndax borom xam-xam yi dañuy wax ni yonent bi sax moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na koor bi nga wooree ba pare dañu aj sa koor ci diggante arash ak asamaan ak suuf diggante asamaan ak suuf lañ aj sa koor soo nattee muurum koor ñu jàllale koor gi boo nutul muurum koor ñu delloo si la mi ngi mel ne bi ngay julli bi nga di xàmmee ba pare pour nga àgg ci yàlla foog da ngay kàbbar xarmal téléphone bi nga ko yoree am koo soxla masalan tey dama yor sama téléphone dama soxla sëñ Moustapha wala ma soxla sëñ Cheikh Bara Gaye composé naa numéro bi ba pare est-ce que damay taxaw rek ne allo il faut dafa am benn chiffre boo xamante ne si ne dañ may wax ne ma daa ko bës benn bouton boo xam ne dañu wax ne ma daa ko bës bouton boobu ñuy wax ok su ma ko bësee bu ma déggee mu sonné ma ne kon léegi sëñ bi jël pour ma mën ko jot waaye dama composé numéro bi rek sama neex de tàmbali de déedéet kon doo ko mas a jot kon bi nga wooree weeru koor yi ba mu jeex composé nga numéro suñu borom génneel muurum koor gi mooy nga bës ok bi mu dem kon loolu dañ ko bàyyi xel wax naa sànq ni ñenn ñu ne lañuy dunde loolu lañ koy joxe bu dee ñun suñ fii nga xam ne ceeb lañ ëpp la ñuy dunde wala sax dugub wala mboq mi wala yu mel noonu mën nañ ko natt génnee ko ci kañ lañ koy génnee mooy avant julli kori gi avant Eid bi mën nañ koo jiital 2 jours wala 1 jour waaye nag buñ nekk ba julli ba pare soog koo joxe soo liggéey ba julli ba pare soog koo joxe kooku joxe woo muurum koor mais sarax nga joxe saxaaba yi noonu lañ daan def radiyallahu anhum dañ ko daan génne avant pour mu mën a jot yi nga xamante ni ñoom lañ ko bëgg a jox xëy na nag amaana léegi sax jamono léegi xaw na changé lu bari ndax tey ki nga ko doon jox yow même bu doon dafa dëkk tey Louga ci misaal mën nga taxaw si rek jox ko benn kalaandoo bu yóbbu la ko dugal xëy na ñun moyen boobu ñu am saxaaba yi amuñu ko woon waaye nag am na benn sew bu ci nekk boo xam tamit dana dëppoog la saxaaba yi daan def ba léegi mooy ki ngay jox nga teel koo jox mooy gën a dalal xelam nga nekk ba ci jour bi rek nga soog koo jox maanaam booy xettale nit ki da nga koy xettale balaa fitam a rëcc waaye bàyyi nit ki muy sévère de xalaat fu may jële ba mu gët ni jolle nga soog koo jox kooku du ndimbal kon sew boobu ma wax sànq bokk na ci li tax ñoo ngi jégalu ci baat dañu xaw a soñ moto bokk na ci li tax saxaaba yi daañu ko def nee na ñuñ ko war a jox muy kon lan lañ ko war a jox sunu fii nag da ngay gis ñoo xam ne ñuy joxe muurum koor wax dëgg yàlla du sharia aada la rek ma natt sama ceeb jox sëñ bi mu rattaat yëtaat la nga xam ne gone nga yóbbu woon ne mooy indiwaat bi am na fii bari na boobu sharia waxul loolu aada la nag ak jëflante njëkk man gone gi ma natt sama muurum koor jox ko di ko joxoon Baye Fallou Dieye bàggee Baye Fallou Dieye bu sottee ba pare naan gone gi xaar ma même pot bi ma ko defoon noonu moom lay jëlaat nattaat ci ceeb wala dugub joxaat ma loolu dañ koy weccante yow mi koy joxe am nga ko ki koy natt di la ko delloowaat am na ko kon léegi yow joxe woo muurum koor mi nga xam ne moom la sharia dëgg jox ko ki ko yeyoo
te mooy faqiir yi mooy miskin lañ koy jox ab julit lañ koy jox moo xam kooku góor la moo xam kooku jigéen la mën nañ ko koy jox waaye amaa nag di ko weccante nag kooku moom islam bëggewul noonu de doonte sax dañuy toll soo xamante ne aada day bare ba nga xam ni daal kenn du wax leen ndaxte aada dugal na sax ci jaamu yàlla loo xam ne téere bind ko waaw téere bind ko bu dee ci tabaski gi da ngay gis xale bu góor bu yar xarum fanweeri junni dina gën ko yóbbu ca daral nga jaayee ko fanweeri junni jël fanweeri junni ya jënde ko ay déguisement jënde ko ay jean chéré def koy ñàkk fayda te kooku amaana amul benn soxla kon kooku dafa war a ren di xarum tabaski mais bis bu amee soxla moom bu ko doon lebee dana ko def aada la ni mu nekkee foofu aada tamit noonu la nekk fii aada non seulement du yem ci ren di xar mi rek waaye da ngay gis sax bu ñu ren dee xar mi ba pare ñu ne fàll rek yi xaw ma diwa ko war a moom borom cër sàngam moo war a moom fàll rek moo war a moom tànk yi ni mu nekkee foofu aada noonu la répété ba ñëw di murum koor kon daal nga jox ko ki nga xamante ni moom moo ko yeyoo lu baax la mën nga koo tamit xool benn ilimaan sa ilimaan wala sa xalifa pour moom mu xam ñi nga xamante ni si rek ñoom ñooy aajowoo ndax gis nga sëriñ si xari tabaski yi ñu leen di jox ak muurum koor yi ñuy natt di leen ko yëg am na ñu koy diigat ci kaw mais xamuñu sax li xew ndax sëriñ bu nekk fa mu dëkk moom moo la gën a xam ña fa ñàkk ak ña fa am ndax sëriñ si am ni nit ñi di ñëwee ci ñoom di leen siyaare di leen jox am na ñuy ñëw ci ñoom pour lu ñu am léegi nag nga dajale muurum koor bi yëkkati ko jox ko sëñ bi moom xam na ñu ko aajowoo ci ñu ko aajowoo ñi nga xamante ne moom amuñ te am nañ kert say ñëw laaj ci waaw am na ñoo xam ne amuñ mais ñoom dañu ñëw laaj am na koo xam ne amul mais day am kert sa ñëw laaj ci alxuraan di ko wax ne saa'il wal mahrum kooku sëriñ bi dana ko xam ndax am na koo xam ne lu mu am kert say laaj lu ñàkk bis mu ñëw fëgg sëñ bi guddi ni ko man ko kër ga dara nekku waaw kon su ko defee foofu tamit sew boobu ñi nga xamante ne xamuñu daan ko compte nañ koy bàyyi xel bu baax léeg-léeg nga gis ko diw xarit tabaski ñuy jël di ko yët sëriñ si wala ñu jël muru koor di ko yët sëriñ si fekk amaana ñoom joxuñu leen ko waaye ñoom ñoo koy joxaat ñi nga xamante ni ñoo ko yeyoo ak ñii ñëw di leen ko laaj amaa nag rafet na suñu nee dañuy joxe ji xarit tabaski dañ koy dajale wala dañuy joxe murum koor même buñ koy yët sëñ bi amaana tamit li rafet bokk na ci ñu xoolaale ñun suñu biir ñi nga xamante ne mënuñu ko amuñu ko ñun ñu jéem leen dimbali ci biir ci suuf loolu lu rafet la bañ a rek wokk lépp rek bàyyi ñi nga xamante ne ñoo des waaye amaa sew bi mu wax sax nga xamante ne sëriñ bi buñ ko yëtee wala imaamu jàkkat moom dana xam ñu ko yowee séddale leen ko kooku sew la boo xam bu rafet la su ko defee kon bëgg nañ tamit nga joxe ko ci nëbbu léegi rek day soo xamante ne murum koor ni mu koy joxe day kii rek day bajabde rek ñu di ko sant ak gërëm te lépp loo xam cëru yàlla la sant ak gërëm amu ci te mu ne azaka boo ma ko joxoon ba pare su ma neexee man la yaa xam te amoo sañ-sañ di ko nanguwaat ndax yàlla moo la ko sant ne jox ko xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha yàlla woo yox yonente bi ne ko jëlal ci alali gaay yi nga xam ñoo la dar tibb ci azaka nga joxe kon yow azaka muurum koor lu jëm ci yoonu yàlla amoo droit di ko joxe di xaar kenn gërëm la ci wala kenn sant la saa boobu moo wax sànq muy 2 kilos 800 yi wala 2 kilos ci waxu ñenn ñi am nga droit yow jël sa waa kër bu dee fukki bopp lañ nga natt fukki bopp yépp jox ko kenn nit am nga ci droit am nga droit tamit nga jël benn bopp nattal ko 2 kilos 800 2 kilos 800 yi nga séddale ko ñaari miskin nattal ki genn wàll nattal ki genn wàll loolu mën na nekk sariya may na loolu waaye yàlla ni mu bëggee ñu koy joxee ci yoon mooy nga jox nit ki loo xam ne daf koy jariñ xam nga tey muurum koor tey 2 kilos 800 du dara soo joxee benn nit benn 2 kilos 800 mu dem ak moom balaa suba mu jeexee day delluwaat fa mu nekkoon loolu laay wax léeg-léeg borom alal yi am na ñoo xam du mën a duñ génnee asaka waaye ni ñu koy génnee moo baaxul xam nga tey nga am sa asaka fekk 5 millions boo xam ne asaka la nga wecc ko ay 1000 francs di ko séddale màggat yeeg maire yeeg yooyu ñu jënde ko guraat tàngal mu jeex loolu génne ko asaka mais amul sens
balaa jàkkoon nga génn nga xool kenn ku ñàkk nga yëkkati 5 millions yëpp jox ko mu liggéey moom bu déwénee day joxe asaka moo gën nga di ko wecceeku ay ñaar dërëm ay juróom ay fukk di ko séddale mel ne kuy sarax ay dong loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel te lii yoon mooy islam li mu bëgg mooy dañal ak ñàkk moo tax yii fi président Macky Sall samp yëpp islam moo ko ci jiitu woon ay nangam social ak nangam yooyu yëpp islam moo ko ci jiitu woon islam lépp loo xam ne dafay ñëw pour dimbali jullit bi rek pare na boo demee ci yeneen réew yi da ngay gis dañuy joxe azaka ba pour ñu am ñu lekk azaka sax dafay jafe ba dañuy jël azaka ji di ko joxaat yeneen réew yi ñëw doole ñu di ko jël di ko jariñoo ñeneen ñi di ko tabax ay jàkkaat ay jumaat yu mel loolu kon loolu la lislaam bëgg nga fexe ba yokki nit ki jox ko loo xamante ni moom xam nga tey 5 millions boo ko joxoon nit mu dem ubbi fee place am caaxaanul kaful liggéey bu déwénee dana jox azaka mbaa bu déwénee bu joxewul azaka bu déwénaatee dana joxe azaka bu daanuwul waaye ki nga jox 1000 francs dama ko mënal benn crédit la ci jënd connecté woo ko mu jeex ayoo kon loolu am na solo ñu bàyyi ko xel bu baax léegi nag am na ñoo xamante ne waru leen mais dañoo sopp ñu joxe ko ki nga xamante ne dafa ñàkk ba amu ko mais biñ koy natt di ko joxe maanaam bi ñu waaj a julli fekk na moom yàlla bette ko xewal ci diggante bi ci bis bi kooku sopp nañ mu natt ko joxe ko ngir wane ne moom kat ñàkk gën ñàkkoon lekk jeex na wala sax koo xam ne dañ ko tëjoon prison génnee ko ci bisu korité bi mu ñu bisi këram kooku bëgg nañ mu natt ko joxe ko ngir wane ne moom léegi am na liberté am beneen bi ci des mooy dañoo bëgg yow mi nga xamante ne yaa ngi joxe adaka muurum koor nga jublu ci yàlla nga jublu ci jaamu yàlla xaalisam rek man daal yeneen bi moo farataal adaka muurum koor danaa ko natt danaa ko joxe jublu ci jaamu yàlla rek ñii ma ko jox la tamit loolu laa koy jox su dee li ngay joxe ceeb la mbaate dugub la ñaara am su fekkente ni am na ay taq-taq lu mel ni ay tànnit ay lu mel ni ay cuut mooy yennati kii yooyu ci des xatax yi ci des ci biir su bariwul kooku sariya dafa sopp nga lay ko ba mu jeex am maa nag bu ca baree nag kooku sariya dafa wax ne wujub la waajib la nga dem lay ko tànn ko ba nga xamante ni dara lu nekk ay taq-taq ay cuut ak yooyu dootu ci nekkati waaw bu fekkee dafa ñaaw nag ba nga xamante ni koo ko jox moom pour mu def jariñoo ko sax amaana tey bu ko layoon ba mu set bu ko peese waatee du mat sax 2 kilos kooku dañoo bëgg nga natt ko nga defar ko ba mu set nga soog ko natt nga soog koo jox kon léegi-léeg nga gis koo xam dafay ñëw rek fekk sax amaana saako ceeb bi gën a ñaaw le natt joxe ko te alxuraan dafay wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun mënu leen am baax bu mat sëkk te du ngeen joxe li ngeen gën a bëgg bu dee yow da ngaa nekk koo xamante ni maanaam patron nga ceeb bi gën a riche ceeb yi ngay dunde sona daf lay wax ne nattal ci ceeb boobu nga joxe ko bu dee baadoola boo xamante ni si ne nag ceeb bu xaw a ñàkk njëg lay dunde sona daf koy wax ni ko na ko natt ci ceeb boobu muy dunde bu dee koo xamante ni dëkk bi bu neexee mu dunde ceeb bu parfumé bu dëkk bi naqaree mu delluwaat ci ceeb bi wàcc niveau sona daf koy wax ni ko tànnal ceeb bi gën a digg doomu nga joxe ko ci sona bàyyiwul dara ma faratnaa fil kitaabi min shay donc sariya dañ la koy sant ndax amaana ñoo xamante ni si nag su dëkk bi neexee la ñuy dundee bokk la bu dëkk bi naqare dañuy dundee loolu lépp nag pour bëgg a mën a reggal aw nit loolu mooy dañ doon jukki ci mburum koor liñ ciy teg mooy même bu dul mburum koor bi joxe ñam waaye ci biir mburum koor bi am na benn point bu sew bu ci des mooy bu ñu demee ci seqalil mi nga xam ne mooy téere bi gën a rëy ci mazhab Imam Malik te ñun ñu koy sukkandikoo dafay wax ni mudd biñ la nattal ni la joxe ko bu ko weesu yem ci rek boo demee ci Hanafi yoone yeeg yooyu da ngay gis ñoom dañ naan la sopp nañ sax nga joxe yu ëpp mudd ngir gën a jokk sa gëm yàlla waaye Cheikh Khalil moom dafay wax ni liñ la limité yamal foofu ndax tilka huduudullaahi falaa ta'taduuhaa waaye beneen bi même bu dul muurum koor joxe ñam nañ koy bàyyi xel bu wax bu dul muurum koor bi tamit da ci soññ suñu bopp ndax kat bu ngeen xoolee fukki saxaaba yooyu ñuy wax al ashratul mubasharuna bil janna mooy fukki saxaaba yi nga xam ñoom la yonent bi waxoon ni yéen dédicace naa leen àjjana mooy seen dëkkuwaay ëllëg am na ci kenn koo xam ne yonent bi daf ko jox tikki àjjana mooy bokk ci fukk ñooñu yonent bi décerné woon
waaye yàlla avant yonent bi ko di ko jox ticket àjjana yàlla daggaloon na ko ticket àjjana di ko àjjana ngay jëm te lan moo tax yàlla daggal ko ticket àjjana joxe ñam mi ngi ci suratul insaan wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira lu mu ca teg innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira fa waqaahum llahu sharra dalika al-yawm wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira muy Seydina Ali bin Abi Talib kon yàlla yàlla defal ni yiw ñoo ngi jégalu bu baax dañu waroon a wax yëpp dañu xaw a soj ba nga xamante ni yëkkati kàddu gi sax xaw nañu jafe waaye ñu ngi jégalu kilifa yi di ñaan yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla nangul ñu suñuy koor lépp li ci rëcc yàlla ñu ko yàlla jéggal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Abonnez sur votre chaîne Gouillard Sarr TV et d'activer la cloche pour recevoir les notifications. Gouillard Sarr TV. Gouillard Sarr TV. Gouillard Sarr TV.